صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والرضوان والتمكين. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Mouhamadoul Mountakha yal na yàlla yàggal ko fi te wéral ko mbook njabootu Sëñ Tuubaa gi mu bokkal yépp ak mboolem ñi nga xam ne seen maam dafa toppoon sëriñ bi ba am ngërëmam di ñaan tam taalibe yi yàlla nañ tàbbi ci loolu lépp ci ñaanu sëriñ ni ko ku baax ka daan waxe Cheikh Abdoul Ahad yàlla nañu ko yàlla fayal di wax ne ñun yoonu mu dañoo tàbbi ci ñaan bu nangu ba noppi kon loolu yàlla bu mu bàyyi kenn si ñun nañ ci tàbbi ñun ñëpp ñuy sant bu baax boole bi ñu sëriñ bi boole ci boppam ndax looloo tax mu wax ne bi am na lazina taxalaqoo biya lawla taxalaqahum biya qad daxaloo naara baada mawtihim wa xabla duxulihimul jannata huydal muttaquuna dafa wax ne bu fekkoon ne ñi jébbulu te ànd ak man aju ci man aju nu woon ci man kon day ñoom day bu ñu jaamu woon yàlla ba yelloo ajjana tamit nee na dana am ndiir soo xam ne sa borom dana leen tabbal sawara doog leen a génn yóbbu leen ajjana ndax aju gi ñu aju ci man wala aju gi ñu waroon a aju ci man kon nag koo xam ne tabbi nga ci loolu sant yàlla rek moo la war ci baatub cant boobu ci la ñuy tàmbalee ndax ku baax ki nga xam ne moo fi mujj doon jëmmi Sëñ Tuubaa bi Sëñ Saliou Mbacké daana wax ne ab jaam defalul yàlla lu gën sant ko kon nag nañu sant yàlla bu baax te di ko jaaral ci sëriñ bii nga xam ne moo dox suñ digg suñ borom yal na nu ko yàlla xayal macha allah xayal ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne jàmbaarul islam joo xam ne taxawaayam umbatul seen àdduna képp a ko xam xool gis gëmm gis fatt say nopp dégg yàlla na am ay junniy junniy ngërëmu Sëñ Tuubaa moo mboolem kum àndal liggéey ñi ñëw dajaloo tey man ak sama mbokk taalibe bi ñuy wax sëriñ Cheikh Mbacké Dieng muy taalibe sëriñ Moustapha Mouhamed moom Sëñ Mbacké Soxna Lo ci taalibe bu baax bu am taxawaay ci yoon wi ku baax yar ko di sëñ Modou Kan Baye Mourtala mi nga xam ne moo tax ñun ñëpp ñu xamante te jàppante yàlla na yàlla fayal ñu ko dolli ñu ko leer ñu ñëw kër suñu wëllëre suñu xarit docteur Balla Mbacké Mbuub muy nit ku baax ku bëgg lislaam ku bëgg diine ku bëgg mbokk ku bëgg Sëñ Tuubaa bëgg yoonu murit bëgg taalibe yi nekk na ci loo xam ne nag gisuma man booy moom ci àddina ak àllaaxira lu ñu toll ci njariñ wala lu ko fi njariñ man gisuma kon nag yàlla na ci sax ndax loolu rek mooy jariñ dañoo wax nag ne sëriñ bi daf ne ziyaaratun ziyaadatun sahaadatun nee na ziyaare boo gis ak dolliku la ak texe la kon nag yàlla na ko yàlla defal ci bis bii ñu siyaare si docteur Balla Mbacké Mbuub ndax sëñ Modou Kan Baye Mourtala daana wax ne am na benn woykatu arab boo xam ne ku daan faral di tagg yonent bi la ak di ko defal ay yu mel ne ay bëy mu ngi dëkkoon ca Liban léegi nag yàlla dogal mu di ko tagg ba benn bis mu dem Makkatal Mukarram siyaara dem Madina ci raw di yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam
bi mu ñëwee mu daal di wax ne man de damay listixaar ba xam tagg yi ma doon tagg yonent bi ndax daana agsi daal di wax ne yonent bi tagg yi ma la daan tagg ak woy yi ma laan woy ngir jëmmi yàlla su fekkee ne man nii yéene ji ma amoon ak itte ji ma amoon ngir defal la ko daana agsi ci yow dama bëggoon nga woon ma lu bokk ci yow sëñ Modou nee na bi nga xamee ne wax na loolu ba noppi rek nee na armeelu yonent bi fet ñu gis loxo bu génn xees tëj jéggi barrière bi ñëw ba ci fi mu toog moom waa ji jox ko loxo mu ci jóot loxo ba dellu ci biir kon nga xam ne ziyaar lu baax la donte jàkkarloo ak ki koy defit boo ko defee te yàlla tax sa borom dana ko gisloo jëf ji te dana ko nangu dana ko àndal kon yàlla na ko yàlla defal ci barab bii nga xam ne ñun suñuy jëmm sax toog nañ gise ndax jëmm yi gise yi xam naa sëñ Cheikh dana am lu mu ci gën a leeral dafa am solo lool ndax dañoo wax ni ñaari murid fu ñu nekk sëñ bee leen di ñetteel ñetti murid fu ñu nekk sëñ bee leen di ñeenteel kasaa naka noonu ndax jataay boo xam ne sëriñ bi rek lañ koy dund moom lañ koy wax rawatina boobu li tax ma wax loolu mooy kenn ku nekk ci sa xol sëriñ bi ngay dund te moom ngay noyyee kon bu ñu dajoo fii du ñu def lu muy dund mbirum sëriñ bi ñu sante ko yàlla ndax sëriñ bi rek lañu am te moonu boole yàlla na yàgg lool jataay bii ñu def si nag kër docteur Balla Mbacké Mboup yelloo na ko lool ndax sànq li ñu ko wax maag sëriñ Cheikh moo am ndax dafa wax ne moom bu sañoon dañuy toog moom muy déplacé wu di ñëw ci ñun waaye xamal nañ ko ne ko dafa am benn liggéey bu mu nekk di ko defal Serigne Touba moom si boppam xëy na war naa jóg di sàkku si loolu ci ñun waaye ñun tamit dañ koo bëgg a jotli si kàddu sant ak ngërëm ak di rafetlu taxawaayam ak di ko xamal ne ko lii muy def kat kenn defut lu ko gën te ñun ñii la gënoon a wat te moom nii moom kat ñun la koy defal kon nag kaddu yi sant la kaddu yi ngërëm ci dox yi nam bu rafet bii ci taxawaayam bu rafet bii ci lii nga xam ne daf ko walanteeru sacrifier léppam di ko def ngir jëmmi sëriñ bi waaye sëriñ bi loo ko defal rek na nga xam ne am na payam moo tax mu ne barakatun bi nayli xayri nixma tunzil muridina anna alxidma barke ak ngën di xéewal ñeel na jëmm wala taalibe bi nga xam ne yàlla da ko xiir ci liggéeyal ma sonnal ma man sëñ Tuubaa dinaa la fay ba wis la da nga bari barke da nga bari xéewal ci sa àddina te àllaaxira ñëwagul kon nag sëñ Tuubaa rek moo jar a jëfal docteur Balla ñu ngi lay gën a ñu gannaaw bu ñu la ziyaare ba noppi ñu ngi lay gën a jaajëfal di la gën a soññ ci doxin wi ndax dafa am loo xam ne yàlla moo koy baaxee nit ñépp nag mënuñu ko lu yàlla baaxee nit nag yow laa ko cëre la nag loolu dana bari ñu ko bëgg waaye yàlla mooy tànn ki mu koy def loo kon nag nga xam ne lii jëfi cant rekk la ndax def sax baax na waaye defin moo gën a baax ndax jëf ji bi nga koy def ku la gis xam ne am nga ci yéene sellal nga ko def nga ci positif bu mag def nga ci ay moyen def nga ci ay xalaat yu rafet lépp loo xam ne daal dana ko taaral wala mu tax mu jat mel ni mu war a mel rek def nga ko xooloo coono bu la cay fekk xooloo temps boo ciy perte xooloo li mu lay yàqal ci liggéey loolu lépp xooloo ko yow daal da ngaa dëgmal rek sëriñ bi ne ngërëmam laay wut yàlla na nga ko am yàlla na nga dajeel moom daay rek bàtti ñëpp la ko yéene wax dëgg yàlla barab bii nga nekk di Sam Jaxate
du hasard ndax barab la boo xam ne dafa bokk ci barab yi sëñ Touba tànn te gërëm ko ndax ñi nga xam ne ñoo fàkk barab bii ne fi dañoo jege sëñ Touba te bokk ak moom lépp te seq ak moom lu rafet lépp te déggal ko te seen wayjur am loo xam ne bari nañu topp sëriñ bi te amuñu ndax mas naa dégg ci sëñ Modou Khayri Jaxate mu wax ne sa bàyyi sëñ Touba suñ waajur sëñ am sa fi Jaxate sëñ Touba may na ko ñett danaa leen wax ñaar yi benn bi mooy sëriñ bi da ko woo bis ba mu ñëw mu ne ko ŋaal mu nga mu jël loxo bi dugal ko ci gémmiñ bi muy sotti lu mel ne lem ba gémmiñ gi fees mu ne ko ñebal mu ñeb naan ko sëriñ bi rocc loxoom beneen bi mu ñaan sëriñ bi ne ko yoomal xëyam dama bëgg bu ma kenn njëkk a jóg te bu ma kenn ëpp lu mu ràmm ne sëriñ Touba ne ko may naa la loolu nag dafa bokkut ak leneen li nga xam ne sëriñ bi da koo mayoon mu ñaan ko ne ko fu ma la bëgg a gisee naa la gis moo tax moom bu ñëwoon ci barabu sëriñ bi wax nañ ne bu duggul ñu ci bëri duñu dugg ndax day wax ne sëñ Touba ñëwagul nekku fi dafa génn waaye bu ñëwee dugg rek ñu xam ne sëñ Touba yi sëñ Modou Khayri nettali nañu ne bi mu yoree soxna muslim sëñ Touba ñu nekk fii ci Daaru Xudóos nee na léeg-léeg dañuy xëy di ko nuy ji mu tëj bunt biñ daan jaare tijji buntu wanag wa nee na buñ jekkee ba jant soo mu ne xamu leen lu tax ma jaar leeloon fi ni mu ne sëñ Touba dafay ñëwoon bii tëj bunt bii la jaar ma bëgg ngeen barkeelu ci tànk bi sama lal bi la toogoon nee na am na benn bis mu daal di xëy ci kër gi daal ne koo xam ne soo gisoon sëñ Touba na nga ko teral loo am na nga ko indi sëñ Modou Khayri Jaxate nee na keroog man la soxna musli yebal ma dem ci seen kër gi ci soro ci wetu kër sëñ gannaaw kër sëñ Mourtala nee na jëli ci kër waajuram nee na jëli fa aw bëy keroog maa ko indi ñu defar bëy wa keroog daf ko ay teraanga nee na sëñ am sa Jaxate nee na sëñ Touba moo yellu ci kër gi moo taxoon ma bëgg ku ne daram dem kon nag sëñ Balla Mbàkke bu fii nga nekk fi nga war a nekk nga ak ñu baax ñu gore ñu am xam-xam te fonk sëriñ Touba waaye yow mii nga xam ne tamit doomoo nañ la nekk ak yow jàpp naa ne taalibe bu ñu mën a am ak ku baax ku ñu mën a am it mënuñoo am ku la gën a jàng ci dëkk bi ndax nit ku baax nga ku am pëstéef ku am taxawaay sa waajur di Baay Abdou Mbuub di taalibe sëñ Basiiru taalibe sëñ Moussa Basiiru taxoona ku mel ne sëñ Modou Kan Baay Murtala mi nga xam ne ab seex la woon ba pare am ngërmal sëñ Touba yow it kon mënoo mel neneen nu dul sa taxawaay bii nga xam ne sëriñ bi rek ngay xeeñtu ndax Kawlax gee nga nekkoon jànge fa ba génn fa dem jaar fi nga war a jaar ba dugg ci profession fajkat mu médecin macha allah dëkk bu nekk fu ma la mës a fekk yow yaay doon médecin chef de régional bi doon nga ko Ndar doon nga ko Diourbel doon nga ko Kaolack doon nga ko Fatick te bokkut yeneen dëkk yu ndaw yi nga def loolu kon kuy wax cursus loolu doy na cursus macha allah seere nag ka xam moo ca gën waaye li ñu lay ñaanal ci sa barab bi sa kër gii ci Sam Jaxate la sëñ Basiiru ñaanaloon waa Kaolack ndax sëñ Touba da koo séddee woon Kaolack ba sëñ Basiiru xam ne sëriñ Touba nii bëgg na mu fonk Kaolack ku dem tey Kaolack di nga gis ni ko sëñ Muntaxa def na ko kër ga def ko jumaa ji moom la sëñ Cheikh Dieng doon waxtaanee jumaa ji ni mel yombu te yal na ko yàlla àggale ko ñu jariñoo ko te mu fekk lépp bari waaye sëñ Basiiru ba mu nekkee Kaolack ak jafe-jafe yam fa am ba mu fay doog a ne waaye mu xam ne rek ndigal ko fa ba dana fa am ndam
ba fa mu njëkk a wàcc ci Kaolack di bustaan tuddee ko bustaan xatoon na fa xataay boo xam ne ba mu demee ba nga xam ne xajootu fa bu commandant ba fa nekkoon ñu koy commandant Brocar moo ko woo mu ñëw mu ne ko léegi damaa bëgg nga dem ci wet gii soo demee ci wetu penku bi danaa la fa xotti loo xam ne foofu loo fa bëgg yow yaa koy moom lépp yow laa koy may ba fi mu ne loolaay wéy Kaolack sëñ Basiru daal di ñëw tuddee ko Touba Kaolack fekk boobu am na ñu fa dëkkoon tuddee ko Ndoro moom mu ñëw tuddee ko Touba Kaolack daal di cay teg bayit daal di ne watil ka Touba usilat bi Kaolaxaa adum laxaa karamatan wa at laxaa mbóot mu toll ne ni nga wàcce Touba sa borom maa ngi la koy ñaan nga wàccal ma ko ci dëkk bii di Kaolack nga xam ne sëñ Touba moo ma ko sédde adum na nga saxal laxaa ñeel Kaolack karamatan na nga ko ñeel na nga ko saxal Kaolack muy tedd nga wa at laxaa akuk boyal ku yeewoo Kaolack bu ëllëgee sa borom ñaan laa la nga boyal ko bu ko topp dara kon sëñ Basiru waa Kaolack mënuñ koo fay loolu nag lañ lay ñaanal ci sa barab bii nga am ci Sam Diakhaté yal na yàlla dolli xéwal te dolli jàmm te sàmm la sàmm ñëpp ñuy sant Serigne Cheikh Dieng bu baax moom itam di jëwri di lépp ci kër gi waaw di sa kóllëre di koo xam ne sëñ Modou Kane Baye Mourtala moo ñu boole woon ñu fas yéene jàppante ba faw ilaa yow barki Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر